yow da ngaa ëmbal kii xamal bu baax man di nga ma ëmbal. allo. tey moom damaa am nouvelle bu neex pour yow. waaye balaa ma la kaa wax. faaw ñu dem si Takku Fashion parce que instant yi day def promo décembre en plus day defaale ay formation am na accéléré am na 1 mois am na 1 semaine ba pare day jaay ay prix yu yóbbu. di ko promo si décembre bi. loolu amul benn problème yow léegi danga may jox numéro Takku man ma woo ko jëndal la loo bëgg nag. waaw numéro am la may jox rek. jëlal numéro baa ngi nii 77 941 12 86 nouvelle bi mooy dama ëmb. waaw. man la laay dégg nii. yow da ngaa ëmbal kii xamal bu baax man di nga ma ëmbal dinaa ëmb damay ëmb par la force. yéen xam ngeen lan la yéen ni ngeen def ba ma fase ku ñuul ki seen affaire wujjee yi da ngeen koy teg ci suuf de. na laa lay ëmbale. da nga bëgg ëmb. kañ def. may ma ñëw maa ngi koy ëmbal maa ngi ñëw léegi. allo. ëmbal naa ko. ëmb nga ko nii ba ñëw. alhamdulilah. duma ko nangu biiram daa génn sama biir day génn par la force.